Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. ñuy ñëpp di ziar ñëpp wàllu góor jigéen moom yaakaar naa ni liñ ci wax leer na ci bopp ñëpp di gën a ndaw li ci am solo xam nga lan la mooy ñun leer nañu leer ni gouvernement du Sénégal moom dafa bëgg légaliser góor jigéen maanaam dafa bëgg a dëgër sax laa te loolu moom lu ñuy jàkkaarloo ak ñoom du dëgg dafa am lu am Sénégal loo xam ni foog ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp ko war a bàyyi xel mooy di ne Sénégal ñun suñu dëkk bi dëkku formation la maanaam dañ naan dëkk bi réew mi Bamba ko moom réew mi Bamba moom ko formation yi ñoo ko moom constitution au Sénégal et constitution yi c'est maçonnique en formation yi ak góor jigéen ñoo fi bu baax bii nii dañ ko war a dajaloo ci lépp bu ñu paree ci góor jigéen ñu fexe ba Sénégal jigéen dootul jaay ci boppam fexe ba cere dootul amati Sénégal ngeen baal ma ci baax ñu fexe ba sàngara kenn dootu ko jaay ci Sénégal ñu fexe ba al dugg ci école yi maanaam mbooloo bii fi nekk yëpp ni ñun lu ñu gëm mu suñu diine dañoo war a suñu diine imposé ko ci institution yi maanaam mbooloo yëpp il faut ñu xam am na lu am Sénégal defoon nañ ko fi imam Ndaw moo ko doon wax ñu baree am ñu ko xal ba léegi alhamdulilah ñu bari ñu koy bàyyi xel waaye xam ngeen est ce que xam ngeen ne jamono toll fi ñu toll nii damay gis am na ay doomu Sénégal te defuñu dara ñu te xam nga damay lim tuur yi nag ba xam naa ne ñoom seetaan ci kaso ma wax leen ne ñun lu boo ko bari du ngeen fàtte ndax l'islam moo tax ñu tëj leen Macky Sall dafa terroriste muy sàcc doomu aadama yi imam dañoo wax di wax turam siw ba turam siw moo tax ñu bàyyi waaye ñii ñoom siwuñu moo tax ba léegi nii si kaso bi ngeen baal ma ak seen i soxla seen i doom ñu ngi toog sonn lool nekk seen kër te seen i jëkkër ay nit yu baax rek lañu jàkka ja leen di fekk jàpp leen ñu fekk jàpp leen ci jàkka ja leen fekk mënatu leen yóbbu leen am na Sénégal xam leen ma lim tuur yi maa koy commencé ci Omar Yafa mi ngi may seetaan mi ngi si kaso bi man nekk naa kaso seetaan Omar Yafa Sénégal yëpp ñu ngi lay bàyyi xel am gàcce sa doom am gàcce am moo tax nga tëdd si kaso bi Lamine Coulibaly bul am gàcce kaso natt ko ay jox am rek moo tax ñu jàpp leen jàpp ñu Coulibaly jàpp ñu jàpp ñu jàpp ñu ñu jàpp leen fekk na ngeen tuuti ñu jàpp leen Ibrahima bi man Abdou Karim maa lay wax Sénégal yëpp ñu ngi lay wax ni la ñu ngi ak yéen ci xol bu dëgër këcc den wax ni insha allah Sénégal l'islam moo fi am ndam Sénégal kàddu Seydina Mohamed moo fi ëpp doole ku mën a doon insha allah rabbi mais rek ma yeggali Mouhamed Mballo Ibrahima Mballo ak Makhtar Diokhane mi nga xamante ne nii nañ ko 20 ans te ba léegi mënuñu wax ni li leen ko tëjee ñoom ñëpp dañ leen kaso bi maa ngi ziar di leen bëggee di wax ni li am solo mooy moom laay tëjee kàddu bi ñun dañuy wax rek te wax ji tubaab bi la ñuy waxal opinion internationale Macky Sall fi mu toll dañu nekk di ko libéré ni ñu koy libéré mooy def acte tubaab dafa ni une image pour 1000 mots image bi mooy li mooy drapeau góor jigéen lii àdduna yëpp dañ ko filmé voilà dañ koy lakk ndax ngeen gis yéen ñëpp dañ koy lakk yéen ñëpp ngeen gis ko dañ koy lakk il faut faire ngeen def geste il faut faire des gestes une image pour 1000 mots asalaamaaleykum garam jërëjëf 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 Abdoulaye wéer programme bi jërëjëf jërëjëf ñu wéy programme bi dañuy taal góor gi gën bu ci gaañi waxul dañuy gën taal nañu tey drapeau
góor gi génn. jërëjëf li may ubbee rek parce que man je suis désigné pour faire la déclaration de And Samm Jikko Yi en français mais avant cela bëggoon naa sànni quelques kàddu pour leeral Sénégalais yi ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite suñu réew mi lu mu leen jaral pour yàq suñu askan war nañu koo jaral ñun pour defar suñu askan. président de la république ak ay député suñu parewul pour voter une loi buy criminaliser l'homosexualité dinañu abal ci nii wala mu abal ñu ci nee parce que bu dee Sénégal ñun ñoo ko moom ñun Sénégalais yi xale généraux yëpp signé nañ pétition bi Sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom signé nañ pétition bi bu dee président Macky Sall ak ay député ñun ñoo leen fal buñ ñu fekkee ñun lañ fi nekkal dañuy voté loi buy tere góor jigéen Sénégal bu ñu ko mënul dinañu abal. Merci beaucoup. Maintenant, au nom de And Samm Jikko Yi, je vais prononcer la déclaration en français. Et pour camper le débat, nous devons rappeler que ce qui a fait que And Samm Jikko Yi a regroupé les Sénégalais, c'est parce que on s'appuie sur la parole de Dieu et sur la parole de l'envoyé de Dieu. Et nous voulons rappeler que dans le Coran, au niveau de la sourate numéro 24, verset numéro 19, Allah subhanahu wa ta'ala dit ceci: ceux qui aiment que la turpitude se propage parmi les croyants auront un châtiment dur, ici-bas comme dans l'au-delà. Allah sait et vous ne savez pas. Abu Huraïra, un sahaba qui est connu dans la religion musulmane, a rapporté que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que voici 4 personnes qui chaque jour, matin et soir, provoquent la colère de Dieu. On lui a demandé, sallallahu alayhi wa sallam, qui sont ces 4 personnes? Et il a dit: 1. Les hommes qui cherchent à ressembler aux femmes. 2. Les femmes qui cherchent à ressembler aux hommes. 3. Ceux qui font l'amour avec les animaux. 4. Les hommes qui font l'amour avec des hommes comme eux. Nous voulons dire, chers compatriotes, que d'abord nous vous remercions pour avoir répondu si massivement à notre appel. Comme vous le savez déjà, nous nous sommes réunis ici aujourd'hui par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala pour lancer un message clair aux autorités politiques de notre pays. S'il vous plaît, messieurs et madame du gouvernement, arrêtez le déroulement de l'agenda pour la non-discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre au Sénégal. Vous semblez oublier qu'ici, au Sénégal, nous sommes un peuple de croyants, façonnés depuis des siècles par l'esprit religieux, qu'il soit de tradition musulmane ou chrétienne. Un pays attaché aux valeurs et nobles vertus enseignées et défendues par tous les prophètes d'Adam à Mohammed, le sceau des envoyés en passant par Ibrahima, Moussa et Isa Mariama, que le salut d'Allah soit sur eux. Des valeurs et nobles vertus, que sont des hommes pétris de spiritualité et d'humanisme, qui ont tout fait pour ce pays, parfois jusqu'au sacrifice de leur vie. Pour les préserver au bénéfice du peuple, je peux citer sans ordre de préséance le vénéré Cheikh Oumar Tall, l'imam Moulay, Cheikh Seydi Hadj Malick, Mouhamadou Bamba Mbacké, Abdoulaye Niass et tant d'autres, adeptes des premiers et descendants des seconds.
Nous n'entendons pas laisser périr leur héritage en laissant passer ce qui est plus qu'une forfaiture, le déroulement d'un agenda on ne peut plus satanique. Adeptes des premiers et descendants des seconds, nous n'entendons pas laisser périr cet héritage. Chers concitoyens au pouvoir, vous semblez oublier que vous y êtes grâce à notre suffrage, que vous êtes nos mandataires, et c'est donc exclusivement à nous que vous devez fidélité et à nous, à aucune manière que vous devez fidélité à d'autres organisations comme nous. En vertu de ce statut, vous ne pouvez nous engager dans des politiques ou programmes qui sont totalement en porte-à-faux avec nos croyances, avec nos réalités socio-culturelles et nos convictions religieuses. Et c'est pour bien de cela qu'il s'agit dans votre volonté de concrétiser votre vision SNEC 2, de faire du Sénégal un pays émergent à l'horizon 2020 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Dans notre entendement, l'ONU devait être, comme aimait à le dire un de nos compatriotes, un lieu de rendez-vous du donner et du recevoir, un instrument de promotion d'une civilisation de l'universel, respectueux de la diversité des pays qui la composent et soucieux de l'enrichissement mutuel pouvant découler de cette diversité. Au lieu de cela, elle a souvent fonctionné comme une machine au service de certains pays forts de leur puissance économique, diplomatique, politique et militaire pour imposer leur desiderata. Au strict plan socio-culturel, l'uniformisation est sans conteste un approvisionnement, mais quand elle charrie contre valeurs et pratiques d'essence animale, elle devient agression et volonté d'amusement. Pour nous, l'homosexualité, la confusion des genres et toutes les variantes supprimées dans le vocable LGBTQ sont des abominations qu'il est exclu d'acclimater dans notre pays, le Sénégal. Nous n'accepterons pas la propagation des LGBT au Sénégal parce que le Sénégal est un peuple citoyen. Nous avons jusqu'ici suivi la mort dans l'âme, la promotion de pratiques aux antipodes de nos convictions religieuses, la prostitution, les jeux de hasard, etc. Mais avec la question de l'homosexualité, notre réserve de patience est complètement épuisée. Contre la volonté de la légaliser, nous allons opposer celle de la criminaliser. Nous sommes conscients des enjeux de la question, du caractère stratégique qu'elle revêt pour ces tenants, de l'opiniâtreté de ces derniers quand il s'agit de réaliser les programmes concoctés dans les loges et les états-majors du mondialisme ambiant le nouvel ordre mondial. Mais nous saurons faire face, nous les Sénégalais. Nous avons la détermination possible et soutenable et souhaitable pour investir tous les fronts de lutte culturels, politiques, économiques, sociales et religieuses. Nous avons pour cela la force sociale et politique qu'il faut, puisque c'est quasiment l'ensemble du peuple sénégalais qui refuse toute perspective de légaliser l'homosexualité, comme en atteste le nombre, la qualité et le statut des signataires de la pétition. Nous rappelons que tous les khalifes généraux du Sénégal ont signé la pétition. Nous avons encore en mémoire les tractations sorties des années 60 qui ont abouti à l'imposition du Code de la famille de 1972, malgré le rejet quasi unanime des chefs religieux musulmans par le biais du Conseil supérieur islamique. Nous avons encore en mémoire le mépris affiché par la plus haute autorité de l'État à l'égard du code musulman, de statut personnel suite au travail sérieux et responsable du CIRCOS. Nous avons tiré les leçons de ces ratés du passé et nous allons travailler et nous travaillons depuis lors aux voies et moyens pour que des causes aussi fondamentales que celle du respect de nos valeurs culturelles et religieuses et de nos intérêts stratégiques de société. Aujourd'hui, nous exigeons deux choses.
Nous exigeons des autorités politiques du Sénégal qu'elles respectent la volonté du peuple sénégalais. Qu'elles abandonnent cet agenda immoral et dangereux qu'ils sont en train de dérouler pernicieusement dans les secteurs essentiels et aussi sensibles que l'éducation, la santé, la culture, l'économie, etc. Deuxièmement, qu'elles adoptent d'urgence une loi criminalisant l'homosexualité. Enfin, que tout le monde se le tienne. Sur ces deux exigences, nous ne transigerons pas, nous ne reculerons pas jusqu'au péril de notre vie. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merci beaucoup. bis la boo xam ne bis mbégte la ndax ñi nga xam ne ñoo tesee ci béréb bi li leen yëkkati mooy yëkkati kàddu yàlla subhanahu wa taala ak dëgëral àtteb yàlla subhanahu wa taala ak bañ bàkkaar bu mag boo xam ne bokk na ci bàkkaar yi yées yuñ masa mooyee yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf ba tax borom bi subhanahu wa taala bàkkaar bi bi ñu koy tudd ci alquranul karim la nga xam ne moom la teg ña ko def mësu koo teg mel ni mbindeef te mooy dafa yëkkati suuf sa nekkoon yëkkati ko ba ci asamaan ba nga xam ne seen xaj yee sax borom xam-xam yi nee nañ malaaka yi dañ koy yëg ci kaw asamaan ñu doog mu dëpp ko dóor leen ci suuf ñoom ñëpp ñu alk noonu la leen alak muy bàkkaaru góor jigéen yàlla na ci yàlla musal kon nag bàkkaar bu toll noonu doy jot na sëkk ñu sàkk ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu jàppee ko kirim ci réew mi nga xam ne ci la nekk muy njëriñu lislaam muy dëkku lislaam di Sénégal jot naa tam ñëpp am taxawaay bu dëgër ngir bàkkaar bu mel nii bañ fee am taxawaay bañ fee am ñu koy woote kon loolu mooy li nga xam ne moo waral taxawaay bu am solo bi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne moom lañ bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla barkeel mbooloo mi ñu jàkkaar lool yàlla defal leen ndam ci xeex bii nga xam ne moom lañ tàmbali ba liñ bëgg ñu am ko yàlla subhanahu wa taala musal ci bàkkaar bu mag bii nga xam ne fu mu dugg rek musiba la fay àndal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf docteur Imam Ndiaye bu Daarul Istikhama dañuy woo Imam Ahmad Dame Ndiaye bu liggéey imam et prédicateur du Sénégal mu ñëw moom it joxe ay kàddoom. takbir góor jigéen du fi am góor jigéen du fi am góor jigéen na fi jóg takbir man ngeen a toog ñu déglu xaar imam Ahmad Dame mu ñëw joxe ay kàddoom ñu loolu programme bi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mbokk yi kàddu gi jawla bu dëgg nii la na dëgg nii la na dëggal sunu gouvernement yi xëy na sax bëriwul waaye dañoo liiroon ñoom ay département dong lañ ci gouvernement moo jàngi ma ne parce que kanam ma nga koy fajal boromam li ñu naqari ci réew mi ñun ñii ñoo ko mën a faj ñii leen a dëgër bu fi góor jigéen am bu fi avortement médical bi sa am na fi ko jóge bu leen neexee bu jóge di yéene moom réew mi ku fi nekk yéen a ko fal ku ngeen bëgg mu jóge fi mu jóge na dëgër na dëgër a dëgër na dëgër a dëgër a dëgër na dëgër a dëgër a dëgër takbir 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 Allahu akbar jërëjëf ñu jox sëñ Maxtaar mu ñëw initiative bii nga xam ne tey Sénégal bu ñuy wax tekki nañu bu mu njaam yi tey la défi bi fi am mu war ñu ñun ñëpp jullit yi ak ñi bu bokkul sax jullit nekk ci li nga xam ne
yàlla def ko rëbb muy ngóor jigéen suñu réew nag ñun ñoo war a taxaw ñoo war a yeew suñu ndigg ñoo war a défier député yi ne leen lii nañu dugal projet de loi bi dindi fi góor jigéen ak lu ñu yoroon moom ndax lii tey wane na ne ñëpp ànd nañu dindi fi góor jigéen te ñun ñëpp la war nag député nañu taxaw takk seen digg défier état bi wax ko woote loi bi ñu dindi fi góor jigéen dañ fi dindi góor jigéen ndax amu fi place loolu mooy criminaliser ko criminaliser góor jigéen na fi jóg te yàq jukki suñu doom yi gàcce la ñuy gis góor jigéen ci kaw àddina muy dox yàlla nañ ci yàlla musal Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.